ñëw mu faj aajaati. Diop kii nee na dafa gént ëmb mu bëggoon xam nag gént boobu lu muy firi. waaw gént moom nit ki mu xam ak mu ñàkk a xam am na lu mu koy wan am na itam lu muy firndeel. bu ko defee nit ki su fekkee dafa gént ndax gént ëmb ñett moo ci nekk su aat nga gént ëmb walla ñeent moo ci nekk su aat nga gént ëmb doom bu góor walla nga gént ëmb doom bu jigéen walla nga gént ëmb ay seex walla nga gént ëmb bu tuuru su dee dafa gént doom bu góor na xam ne mu ngi taxawal projet boo xam ne dina taxaw waaye dina jafe su taxawee dina bëri ay gàllankoor dina bëri ay lëj-lëj projet nag su ma ko waxee mën naa nekk ki ko gént boutique bu mu war a ubbi wala garage bu mu war a ubbi wala business bu mu war a commencer wala bureau sax bu mu war a tàmbali liggéey projet daal bu bees boo xam ne dina ko entamer bu ko defee su fekkee dafa gént doom bu jigéen ëmb doom bu jigéen loolu bu projet bi dana gaaw taxaw te bu taxawee dana gaaw fructifié wu quoi dana gaaw dox dana am ay tànk dana gaaw a réussir su dee gént nag ñaari nga xam ne nga gént ay seex mooy dina am xëccoo yéen ñu ko bokk ibbi boo leen demee ba ci biir dina am ay divergence xam nga dana am lu leen di ñëw pour féewale leen waaw dina am ku ñëw pour féewale dina am ay querelle bu dee nag gént boo xam ne nit ki dafa gént ëmb ba pare ëmb bi tuuru loolu projet boo xam ne la du taxaw waaw nit ñi dañ ko waxtaanee mën nañoo jël sa ay fonds def ci mais du tàmbali waaw loo xamante ne du commencé daal d'accord waaw am na solo Diop moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati